di la siyaar ginnaaw ma sante yàlla julli si yeneen bi di sant sama waajur bu jigéen di ñaanal sama waajur bu góor fu mu tëdd yàlla na suuf si kawam yàlla na ko Seydina Muhammad teeru di ñaanal Alima fu mu tëdd yàlla na suuf si kawam yàlla na ko Seydina Muhammad teeru waaw di naan jëkkëram na dooli muñ waali notaire parce que àdduna nii la rek xëy na jabar ji muñ na ba sonn te xel dal na yàlla na ko yàlla defal fi mu nekk gënal ko fi mu jógee. Mathia Pereira ñaata combat la bëre. 9. ñaata victoire. 8. lu koy maye. jom rek ak entraînement liggéey déglu sa staff déglu say waa koñ respecté ñi nga àndal kese moo koy maye. 8 combat nga bëri ko daan. te 8 combat yooyu yëpp. te 8 combat yooyu yaa ko daan ci taille bi nga yor. ci ni nga toll. foo jaar. waaw fi ma jaar mooy lu Olof Njaay doon wax dama doon dajax benn grand sportif mu ne ma booy ma ne ko naam mu ne bu la kenn gëmul gëmal sa bopp soo gëmee sa yàgg bopp bis dina ñëw ñëpp gëm la te loolu mu dama koo gis Modou waaw ndax ba may débuté kenn gëmu ma mais nii may waxee yow tey fu mbër taxaw bu ma fa taxawee bu ñu nee diw ne Mathia kon loolu sant yàlla la gëm sama bopp ma ko yóbbee. gëm sa bopp moo la ko yóbbee. lan mooy maye nit gëm boppam. waaw mooy tey jii nii li ma doon man du nit moo ma koy wax man maa koy xam ak appliqué ko. mooy man li ma doon xaaruma nit di ma ko wax xaaruma nit naan ma mën nga am lii xaaruma nit naan ma mën nga def lii parce que ku mu doon may sa bopp rek tey doo ñaani wala doo wal yaani ñun ñëpp dañuy sabablu rek man gëm naa ne tey ci li ma nekk nii mun naa ci am lu ne ci àdduna te maa ngi ciy dox boobu ba léegi du menuisier du ma mécanicien du ma soudeur tey làmb laa yaakaar te mu ngi may teral tey lu góor am ci àdduna am naa ko te làmb mu ko may te yeggaguma ci fu nit ñi yegg kon damay sant yàlla bu baax a baax a baax. foo ci bëgg a yegg. mooy fu si nit ñi yegg nii fa laa si yegg. ci kaw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. incha allah rabbi. sa saison daaw su ma la waxoon def ci bilan loo ma ciy wax. waaw sama saison daaw def naa ci bilan bëri naa sax toujours pare début combat bi yàlla defal ma ndam 26 décembre ma bëri sax Saba grand combat yàlla defal ma ndam waaw. nga am 2 combats yëpp nga daan. ma daan waaw. kon mel na ni daaw bokk nga ci révélation année bi. bokk nga ci xale yi ñu doon tudd. waaw loolu moom yàlla def na ko. mu mel ni géejawaay xale yi depuis 3 ans 4 ans même 5 ans jeunes yi nekk géejawaay dañu am benn taxawaay bu doy waar ci làmb. mais Modou loolu dafa am suñu benn grand boo xamante ne moo ko def si ñun Cheikh Super Jamono mais ma àndal xam na li may wax muy grand Kara Ndiaye koo xamante ne da doon jël ay ñaari otoom ñetti otoom yàpp ñu si ba ñu fees dell. fajar yóbbu ñu diin ya ñu nekk mobilisation mat ay plus de 30 personnes di entraîner di ñibbisi mu ñuy jox ndékki. moo doon mafia Kara bi daa génn àdduna nag. dama koy ñaanal waaw dafa génn àdduna manqué nañu trop nag ñun géejawaay manqué nañu trop mais yàlla bu bëggee tamit ku bëgg da ngay ñàkk dañ koy ñaanal fee mu nekk yàlla na ko gënal moom it fi mu jógee. da doon boole équipe yi nekk géejawaay yëpp xale yëpp amul Waalo amul Ndiaga Sarr amul Mor Fadam amul Balla Gaye amul dara. ñëpp ñooy ñëw ay oto lay ranger koñ ba ci bopp koñ bi ku ñëw da ngay mat naalu ku ñëw da ngay dem soo ñëwee mu jënd plus de ay 30 kilos mburu jox leen li ngeen koy diwee ngeen dem diw lekk kooku xam nit ku mel noonu néew ma duñ ko am mais gisoo guñ ko ba léegi te kooku jàpp na si carrière mbëru géej waaye ñun ñëpp waaw ñun ñëpp jàpp na si bu baax a baax a baax Kara. Mathia naka làmb. waaw làmb moom wax dëgg fa yàlla. waaw ma ne ko làmb moom dañuy ñaan rek gars yi ñëw gën a jàpp ci làmb parce que làmb tey bëri na jeunesse yoo xamante ne ay jeunes yi nga xam ne tey làmb defar na leen defar goo xamante ne jëlee na leen fii yóbbu leen fële tey ñooñu rek dañoo war a tax état ñëpp ñëw jàppale làmb tey làmb am na lu mu def si ñun lu baree bari ñun làmb am na lu mu def si ñun am na lu mu ñu fu mu ñu jëlee am fu mu ñu yóbbu waaw dañuy ñaan état jàppale ñu ñëw jàpp si làmb parce que am na jeunesse gu bari làmb jàppale na leen. waaw. yaa ngi jëm ci combat am solo. sa diggante ak Mbagnick Kaïré te Mbagnick Kaïré baayam ak équipe bi nga nekk dafa am cosaan dafa am taarix bu dox seen diggante pourquoi yow nga nangu bokk Waalo génn bëri ji ak waa Kër Boy Kaïré. waaw léegi maanaam ñun ay xale lañ Modou. ñun ay xale lañ. ñun tey écurie Waalo écurie suma ju musuñoo laale ci làmb parce que kóllëre baa ngi ci Lac de Guiers 1 ak Père Kaïré dëgg la mais léegi lu ñu koy waxatee sax révélation bii jug nii non foofu loolu mënu faa am
parce que Mbagnick mënul nekk xale di def ay preuve am ma nekk xale di def samay preuve suñu làmb ñor ñu bëgg a indi suñu diggante du ñu bëri te xamante wuñu loolu mënul nekk bu doon duñu sekk nañ jàmm wala xam nga bu dee dañuy déggante wala dañuy demalante sax ñu mën a nekk mais tey jii man demalante wu ma foofu demalante wuñu man kon tey lan moo teree sama combat ñu mu am. xam nga xale bi nga jël. waaw xale bi xam naa ko bu baax. doomi mbër la. xam nga lu ñu wax ci doomi mbër. waaw yàgg mbër lay nekk. waaw loolu de yàgg naa ko dégg mais jàmbaar tamit doomi mbër bu dajeek jàmbaar. jàmbaar bu war a doon lu ne. yaakaar naa ne doomu mbër bi dañ koy teg fële de indi jàmbaar bi. waaw parce que làmb jàmbaar koy def. tey jii xale bi ngay bëreel bàyyam yàpp ko yóbbu mbër. yow ñi lay yàpp lu la war a wax. waaw man tey jii nii ba ma amee la dëggee deux sama ginnaaw. tey mu nekk nit koo xamante ne sonn na ci man. lu mu sonn ci man mooy heure entraînement mu yee ma dama nañ dem entraîner nañ def nii nañ def naa xam nga ak ñi may àndal gars yi yëpp dañ siy jàpp écrit waalo xam nga comme ni ma koy waxee ñëpp dañ siy jàpp kañ dem entraînement nañ dem fii man loolu rek doy na ma quoi man loolu doy na ma bu baax sax. Mbagnick Kaïré loo ma wax si moom su ma la nee ndaanaan bërekat la sa nga combat ak Jacob Baldé. seetaan loolu metti li mu fa bëree. waaw maa ngi esat. yaa ngi woon esat. bëriwoo ci journée boobu. journée boobu bëriwuma si dama ñëwoon seetaan si. dama ñëwoon seetaan si. Jacob Baldé da ko jekk premier round. deuxième round bi lamb di dëpp. kon mu wan la ni xale boobu combat bu gudd bu gaaw la yemale. il est prêt. waaw looloo tax nag ma jël ko parce que lamb jooju ñu bari bëggoon nañ ko far comme li nga waxoon sànq détail écrit wala écrit suma jum moo taxoon amul mais ba mu taxawee tey ñu taxawal ko di nuyu en passage ñi ko taxawal maa ngi leen di nuyu Sam Production maa ngi koy bëggee di ko di ziar sama kilifa sama DG sama lépp muy kanji maa ngi koy siyaare di ko nuyu di ko ñaanal jàmm naan ko ci lu mu nekk yàlla nay gën a jëm ca kanam rek parce que man xam naa li tax ma ñaanal ko loolu parce que kooku bu yëfam di jëm kanam ñun suñu yëf day jëm kanam kon dañ koy ñaanal yàlla na ay affaire am yëpp di jëm kanam Modou Mbagnick jël na combat bu toogee fu mu toog di nelaw mu ngi nax boppam jël na combat am na combat jël na combat jël na koo xamante ne du xalaat waaw jël na koo xamante ne du xalaat amul xalaatukaay lii may wax ni adversaire bu mu mës a bëreel xam nga ko ci man waaw jël na ko dul xalaat. keroog de bi nga bëree ak bi ngay bëree ak Saba damaa dugg ci làmb bi ku ma tàllal ñu ko wala ku ma laaj mu ne ma non Saba ko man. waaw parce que bi at bi sifflé gisuma loolu. waaw parce que comme li may wax rek moo tax ma ne ko jël na koo xamante ne du xalaat parce que lii may wax naa ko képp koo xamante ne damay signature ak moom yaakaar naa ma toujours pare yaa ngi taxaw. waaw moom toujours pare ngi taxaw maa ngi taxaw. ma am lu ma wax toujours pare maa Saba noonu mais Mbagnick jël na ko dul xalaat. doo xalaat déedéet. tarkiis muy mbiis rek. Mbagnick du xalaat de. déedéet dafa jël ko dul xalaat. mais moom it du xalaat de. non moo tax muy daje rëftan dajale barki alxuraan Moodu. billaay wallaay tallaay làmb ji Mbagnick lu mu war a def su ko defee ma def lu ma war a def saison bii ba 2013 bi jeex. làmb du dàq 2023 jeex làmb du dàq sama làmb ak Mbagnick. billaahi wallaay làmb du ko dàq ndax aw ma lu may xaar aw ma lu may xalaat. déedéet aw ma parce que jàmbaar la. waa jàmbaar la te jàmbaar day bëreex jàmbaar te man samay làmb loolu daf may neex di bëreex jàmbaar. waa di bëreex koo xamante ne day arrière ba caaka jaay wala da koy négocier loolu neexul Moodu. dégg naa xale yi ñu ne góor du yërëm góor. déedéet góor du yërëm góor de bu xaayee rek ñor na. nee naa la kay day tarkis ba mbiis. billaay Moodu. waaw nañu yàlla defal jàmm defal ko jàmm defal ma jàmm ba bis ba mais na xam na rek mu ngi bëreex ku dul xalaat. ku dul xalaat mu ngi bëreex ku dul xalaat de. waaw lii la la yow. c'est bon ah. léegi Mbagnick Ferrara doo xalaat Mbagnick du xalaat. arbitre bu sifflé damay dem. damay dem fekk fu mu taxaw jëlee ko fa man xale laa man awma làmb bu may négocier man nekkuma fii làmb boo xamante ne damay taxaw di bennal wala di ñaar làmb ji bu ma ko liiree 3 minutes moom ñëwul ma dem defi li ma fa indi dem ñibbi. loolu lañ tàmm si man waa mbaar bi waa Gunaas waa Israël waa ñett mbaar waa Bagdad waa marché bees waa Roubé xam nga waa Cité Sefraco biyaag yi xam nga waa Amosis gars yëpp man loolu laa leen tàmbal loolu lañ xam si man géejawaay gi yëpp
loolu lañ xam si man lu ñu xam si man mooy arbitre na prix match jël lu moom dem ba ñoo ko ba jël dem lañ ma tuddee. le messie de l'arène. waaw le messie de l'arène a ngi nii toog jël dem. jël dem li ma fekk maa ko moom jël dem lañ ma tuddee boo gisee sama set yi jël dem la aw ma xalaat. looy wax waa Guédiawaye. waaw li ma wax lu may wax waa Guédiawaye moom lenn la Modou. làmb dafa métti surtout làmb xale. autorités yi ñun amuñu lu dul yéen ñun yéen lañu am yéen a ñu taxawal ku si mel ni Lat Diop mu ngi jàpp ci waa Guédiawaye bu baax a baax a baax mu ngi siy jàpp nag donte man jàppagul samay mbir mais mu ngi siy jàpp parce que ku jàppale Fils de Balla jàppale ñeneen ñi kon tey yaa ngi jàppale Mathia mais làmb ji dama ko see bëgg a gis yëg si sama bopp ci moom bu baax ak baax a baax parce que làmb mobilisation arène nationale dafa rëy dafa ngande te Mathia bu jógee gunaas yëpp jug kon tey jii luy problème am mooy gars yi nañ jàpp ci billet yi Lat Diop dama lay sas billet yi làmb ji nii sa làmb la yow laa ko sas nga jàppale ma ci billet yi bu baax a baax xale yëpp mobilisé bu dem stade bay di ba monsieur le maire Gounass maa ngi lay ñaan yàgg nga def ci man nag yàgg nga see jàpp mais bii dama bëgg mu yokk mobilisation bi yokk Fuuta Kosom kooku maa ngi nuyu waa mouvement beeg ñëpp kooku samay mbir damay soññu rek mais du ma ci wax ju bëri parce que damay soññu rek moom si jàpp samay mbir la dëkk Modou di nuyu ñoo xamante ne tamit dañoo sonn ci man ku si mel ni Abdou Salam Dundu xam nga Jules Jaxaay xam nga staff bi Jibi xam nga sama président fans club Assane Kale ñoom Xaadim Sën Saaliw di nuyu booy may àndal ñoom Lamp ñoom Lat Géem ñoom Mam Góor ñoom Seydina Xaaf xam nga Nonga Thiam Youssou xam nga Youssou mu ndaw Mbay Diop gars yi ñoom Modou gars yëpp maa ngi leen di siyaar di leen bëggee naan leen gars yi waajal leen man noppi naa bis bu rafet rek laay xaar di wax gars yi si jàpp waa Italie waa États-Unis Neymar jiile làmb ji yàgg naa la ko wax sa làmb la dama bëgg nga jàpp si mobilisation bi Khadim Ndiaye Big Mor Ibra Bakhoum dama bëgg nga jàpp si yaa ngi dégg gars yi ñëpp gars yi nekk États-Unis ñu ma tudd ak ñu ma tudd ñëpp dama bëgg ngeen jàpp si làmb ji bu baax diaspora bi dama bëgg ngeen jàpp si laat karaf jàpp leen si parce que làmb ji làmb mobilisation la du làmb dara parce que nit promoteur bi bu amee ngoru tëgg la war nga am ngoru taaral ko bisam taaral bés bi mooy autorités yi gars yi yéen si war a jàpp si billet yi xale yi yëpp dem stade Mathia bu jugee ñëpp jug problème lan lay am moom billet gars yi jàpp leen si billet yi ñëpp dem stade ma ñu kere li ma moom laa war a jëli jàpp leen si bu baax